أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبوك جوليدي مبوك طالبي نيوغي لن دي نيو نيو اسلام موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سولين ديغي سونو كاد تاميت ديغو سونو واخ ولا سونو فيديو با نينا خامني wax deug yalla faratanu yekati di yegle rek bis bu mag bis bu reuy bo xamanteni sama xarit sama soppe sama genn wal mo koy def muy serigne mustapha cissé di kenn ci man diko wote le 7 décembre fele sa ties sa casino buntu depp bis bobé nak mu dara jale mako man mi dama jëmmu ju xébu ji masi wo bép soppé bép talibé képp ko xamanteni yaakar nga ma ñong lay wo ci bis bu tedd bobé muy la sét bi ñu jëm samedi bi ñu jëm ñong kay sakku ci mbokk talibé yépp ñu téw def fa ben délégation nasru nak fa lañu dajé atay bëgg dem yépp fa lañu dajé képp ku bëgg dem tamit bo diké nasru ginnaw timis inshallah taala dinañ départ fele ce casino falan kay defé di sakku ñepp rek ñu tew képp ko xamantene rek sopp nga sama jëm ju xébu ji wala yaakar nga sinu jëm ji wala am nga lén lo xamantene ya ngi xémam sinu jëm ji ñu ngi sakku ce téway fofé ce bis boba ce casino jëre ngeen jëf yalla na yalla defal leen jam defal leen tawfiq ñu fekk ko ci barké Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.